asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonentam bu tedd bi sala ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm fii mooy fi may liggéey na ñu ngi si 3 heures du matin daana fi des tuuti ñu ngi si mise en préparation mise en sachet bi fii la ñuy préparé garab ba xam ne su kii nga xam ne mooy sol garab bu xëyee rek day ñëw fu ne ma defal ko li mu war a def yii pour infection la yële wàllu kyste la lële wàllu fibrome la lële pour aphrodisiaque yi la mooy yokk kattan bële ndoxum siti la lee wàllu hernie discale nerf sciatique arthrose yu mën a feebar yax yi lee garab prostate yi la lii wàllu hémorroïde lii wàllu estomac lee wàllu infection fertilité pour affaire doom kon lii wàllu gastrique la yii mooy li nga xam ne moom la ñuy préparé pour ki nga xam ne bu ñëwee le matin day ñëw rek def sachet en emballage bu ko solee ba nag lii ngeen di am kii par exemple mooy garabu drépanocytose mu ngeen gis nii kii mooy drépano voilà gis nga bu ñu ko solee nii la sachet yi mel kii garabu drépanocytose la voilà ñu dugal ko kii par exemple kii ngeen di gis nii mooy garabu tumeur pour les tumeurs waaw kii mooy seen garab ngi nii voilà kii mooy garabu waaw énurésie mooy xale yi sawlal kii mooy seen garab énurésie voilà mi ngi nii ñii mooy mise en sachet bu nga ko fa lebal nii lay mel ñu si woon quelques exemples rek kii garabu voilà kii sinusite la yéen koy gis nii pour wàllu sinusite yaaf kii mooy garabam loolu si mise en sachet la ko voilà kii mooy da ngay suuroo bu ñu la ko jënd joxale ko looy suuroo kii mooy garabu sinusite ñu def quelques exemples mu ñu leen waxoon lépp mais dañu woon quelques modèles kii mooy wàllu goitre garabu goitre moo nekk nii ngeen ko ne garabu goitre ngeen put gi ñii ñoo dessiné putu nit ki loolu mooy garabu goitre voilà ñu continuer kii pour wàllu diabète nii pour garabu wàcce suukar la nii moom pour wàcce suukar la ñu koy dimbalee nga xam ne dañuy faj wàllu diabète te mu xaw a të voilà kii mooy garabu fibrome ak polype nee naa leen jarul opération gis nga nii kii mooy garabu fibrome ak polype boo amee polype boobu moom ñu ko traité nga am jàmm incha allah kii moom mooy l'aphrodisiaque 10/10 gaynde gi xam nga gaynde moom doxul jàmm kii ñi am wàllu néew doole si wàllu sëy kii la ñu jox mooy l'aphrodisiaque 10/10 moom la ñu remplacé tudde ko Infimec léegi mooy Infimec voilà gis ngeen garab bi dañ ko defar uniquement pour wàllu yàq gis ngeen ni muy faj moom laa leen bindal nii nerf sciatique arthrose rhumatisme polyarthrite hernie discale goutte spasmophilie spondylarthrite ankylosante mooy garab bi nga xam ne lépp luy yàq ak sidit rhumatisme moom moo koy faj kii nag moom wàllu ndoxum sidee ko tax a jóg ngeen ko nii siti la nii ak wàllu kurébët dermatose eczéma moom mooy garabu siti bi yëpp man damay préparer te gars yi ñoo koy sotti ñu xëyee voilà kii mooy les hémorroïdes ak la colopathie fonctionnelle kii mooy garabam gis ngeen ko nii hémorroïde ak colopathie fonctionnelle kii mooy garabu asthme kii mooy garabu asthme ak bronchite lii moo koy faj kii mooy garabu asthme ak bronchite kii moom pour ñuy dund ak bëñ yu metti la wàllu bëñ buy metti gis nga ko nii kii mooy garabam moo koy faj si kattanu yàlla pour les hépatites bi nga jaaxal ñëpp garabam ngi nii ñi ma faj ñëpp ba yàlla def ñu tàggu hépatite kii laa leen faje hépatite moom forme hépatite yëpp lay faj mooy hépatite B hépatite C hépatite E hépatite bu mën a doon kooku moo koy saafara si kattanu yàlla kii moom garabu infection sexuellement transmissible feebaru sëy kii moo koy faj les infections sexuellement transmissibles ñi feebaru sëy yi wàlle voilà kii mooy la conception pour ñu bëgg a am doom kii mooy seen garab mu ngi nii voilà kii mooy garab bi yombal am doom voilà kii moom mooy garabu drépanocytose ñu feebaru drépano mu ngi nii kii moo leen di faj garab yi nag moom cherul fii moom en général garab bi fi gën a cher 6000 francs bi fi gën a yomb 3000 francs la voilà kii ñu xool lan la
garabu kyste kii mooy faj kyste ak la dystrophie ovarienne ñiy jigéen ñi si amuñu am problème pour am doom te am problème kyste kii moo leen di faj si kàttanu borom bi. pour wàllu ulcère gastrique ñu ko ni estomac ulcère hernie hiatale kii mooy garabam mi ngi nii hernie hiatale estomac ak ulcère kooku moo leen di dimbali ba ñu am wér. kon dañ leen wan quelques modèles rek bii mooy yi nga xam ne dañ koy dimbalee nit ñi fii si wàllu faj pour dimbali leen saafara seeni jàngoro voilà donc mi ngi noonu kon ngeen xam ne liggéey bi vraiment yombul liggéey bi yombul quoi yombul c'est pas du tout facile suñu xëyee suba ngoon si la ñu nekk bu ñu paree si léeg ñu ngi si lii kon yàlla na yàlla dimbali ñëpp te aar ñëpp waaw kon mbir yaa ngi noonu yàlla na yàlla sottal yàlla na yàlla aar yàlla na yàlla dooli tawfeex yàlla na yàlla dooli jàmm si réew mi mais liggéey moom ala kulli leen yombul c'est pas facile du tout c'est pas facile kon ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di leen doon présenté cabinet bi fi ñuy liggéeyee voilà xam nga fi mu ne nii guddi na booy xool gis ngeen nature baa ngi nii environnement ba ñu ngi si presque 3 heures du matin yu des tuuti rek ay simili yu daw ngeen circulation baa ngi nii voilà ñu ngi noonu circulation baa ngi nii voilà gis ngeen mbedd mi fi mu ne daanaka oto yi taxi rek nga gis ñuy daw fi mu nekk nii voilà àddina moom nii rek la liggéey rek voilà suñu paree nag ñëw defar suñu bopp ñëw naan si njafaan yi ma ñëw nag dugg si waañ wi ñëw waaw donc wàllu njafaan ma ubbi nag xool lan laa ko mën a jël lu mu mën a dimbali ndax nekk nii voilà ma xool njafaan yi voilà xaal moom gis nga ko xaal moom duma tàggoo moom parce que dafa baax gën si bàyyi xel bu baax a baax voilà kii njafaan la wax na nga faral di jël bala may tëdd daf may dimbali si lu bari voilà mi ngi nii voilà ma jéem si naan tuuti voilà kii moom lay jël bala may tëdd pour mu dimbali ma si defaraat yàq yeeg siditi voilà des na beneen boo xamante ne moom dama koy jël aussi pour wàllu lépp luy coono ak fatiguement moo may dimbali ci wàllu woowu aussi moom dama koy jël aussi bala may tëdd voilà voilà kii mooy njafaan yi voilà mooy faj tooy ak coono ak fatiguement ak yooyu voilà kon kii moom lay jël soog a tëdd daf may dimbali bu baax a baax kon daal mbokk yi ñu leen di wax ni daal seen xarit seen soppe docteur Askary moo doon waxtaan ak yéen di leen wax rek ni liggéey rek muy nii affaire yi moom àddina dara yombu fi lu nit am rek foog nga sonn pour am ko kon góorgóorlu leen te bañ a xeeb benn métier xam ni lépp lu waaye di def mën see tedd mën si dimbali askan wi mën si dimbali njabootam ba du yalwaan du def leneen daal lu safaan kon loolu lu mat a baax lu baax te lu mat a bàyyi xel la di ñaan yàlla dolli wér dolli jàmm dolli tawfeex si réew mi àddina nag moom dama leen di kañ rek den wax ngeen góorgóorlu bu ngeen xoolee bi ñuy démarré metti woon na lool mais gis nga tey jii buñ demee ba imposé wu ba nit ñi bàyyi xel si ñun di ñu déglu si wàllu pajum cosaan sabablu la yii nag sama benn jardin bu ndaw la boo xam ne ma ko yor fii voilà kii jardin bu ndaw la yéen bi moom pour attaay rek naan la moo tax ma bàyyi ko fi kii aloe vera yéen a gis garab bi nii xam naa ne xaw na lëndëm tuuti dama jéem a taal flash bi ba xam voilà gis ngeen ko di jardin bu ndaw la kii naana jëla moo nekk na de aussi kii aloe vera la gis nga ko voilà kii garab bu doy waar la boo xamante ni moom depuis corona bi lañ ma ko joxoon ma bàyyi ko fii xam na ngeen ko quoi non aloe vera bi gis ngeen kii garabu papaaya la bu may gis mu ne ba xaw a dëgg dama koy yéene def ko si yóbbu ko tool ba
voilà kii ngun-ngun la aussi ngeen bàyyi xel bu baax a baax moom ngun-ngun di basilic lu am solo la lu am solo mooy ngun-ngun du ma attaaya te boole moo ko si voilà si aloe vera moom ngeen gis na de aloe vera moom li tax mu yéeme tey boo amoon dagg-dagg léegi rek nga dagg si kii tuuti rek toxal ko si dagg-dagg bi moom da koy daal di fermer si saa si moom da koy kebale day di man ni ma koo dagg moo tax aloe vera baax di ko bàyyi si kër dafa am solo ba noppi kii gel bi boo koy tuufoo day leeral ba da nga siy dagg tuuti ndox bi génn moom ngay def si tuuti ndox julee ko di ko tuufoo baax na si cataracte dafay leeral bët aussi d'abord aloe vera moom ni muy réglé dafa bëri garab gu yéeme la gu doy waar kon mi ngi noonu xam naa dañ doon ñëw di présenté gu ngeen circulation baa ngi nii heure yi moom damay yëf kaw terrasse bi moo liggéey ba pare jël air tuuti jël oxygène ndax dafa baax nit tey da nga bàyyi xel si environnement bi aussi lu am solo la kon yàlla na yàlla wéral yàlla na yàlla aar yàlla na yàlla dolli tawfeex yàlla na yàlla taxawu leen voilà mi ngi noonu kon seen xarit seen docteur askan wi nga xam ne tur woowu moom ñun la ko yàlla baaxee ndax koo ne docteur askan moom benn la fi ki nga xam ne moom loo tëddoon ba xaaju guddi boo ko woowee ni ko nangam ma dal mën a jëlal nangam lu la gën a jiyee rek mu jox la ko loo xam ne da nga ko mën a jëf te doo sonn kooku la jox docteur askan wi voilà kon yal na yàlla wéral yal na yàlla indi tawféex yal na yàlla yokk martaba yal na yàlla yokk dal si réew mi ndax lii lépp dala ko mën a war bu ñu nee ba mën a toog di dimbali nit ñi si dal dañ koy sant yàlla sant ko moom mi nga xam ni moom yàlla moo ñu dimbali ba coppite gi ñu doon xaar si réew mi am ba dal am jàmm am di mën a tëdd nelaw kon loolu vraiment nañ koy sante bu baax a baax borom bi yàlla moo yeyoo lépp moo yeyoo jàmm mooy kiy joxe tawféex mooy kiy joxe wér mooy ki dolli nit sutura di ko dolli teraanga kon ñu ngi leen di nuyu suñu mbokk catholique yi nga xam ne aussi daanaka weeru seen weer la ñu si feetal Noël ak yeneen kon ñu ngi leen di delloo di leen ziar leen ñaan tawfeex ak jàmm yal na yàlla wéral yal na yàlla aar yal na yàlla dolli sutura yal na yàlla dolli xewal si réew mi ñu ngi nuyu njiitu réew mi di ko ñaanal di ñaanal Ousmane Sonko di premier ministre di nuyu gouvernement bi leen ñaanal aussi di ñaan réussite ak ndam tam nañ si yaakaar jërëjëf